Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julit yi, mbokki talibé yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siaré, di leen balax, di ñaan suñu borom mu bolé ñu bal. Di jital ñaanal sahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mohamedul Muntaka. Suñu borom yok aw fanam ak wëram. Gën ko katanal ba ligéyu l'islam bi nek ci loxom yobuk fu kay jott yépp nanduko ak mom ci barkep Serigne bi. Bu lolu jallé am digal lu mu jox. Serigne Mamour Cheikh Mamadou Fadel mu andak Serigne Bassir mom Serigne Habibou ak Serigne Muntaka mom Serigne Mamour Pakala ak mbokk yi ngeen gis yépp ci walu daara yi kon ñu déglu Serigne Mamour mu jot li ndigal li nga xamné mo bayiko ci Serigne bi Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da bokki julit yi yep bokki talibé yi no ngi len nuyu mak sama bokk yu bax yi ma baxo andal mbir mu melni muy wa rabitul madaris al islamiyya bi nga al qur'aniyya bi nga xamni serigne basirou mbacke mom serigne fallilu moko jité mok serigne basirou mbacke mom serigne habibou and ko serigne khalil jakhata ñom ngi ko andal ñep and ko ñi nga xamni ñom la serigne bi daan bolel naka jek muy serigne cheikh serigne muntaha mbacke mom serigne mamour pakala ak serigne cheikh abdou latif ak serigne cheikh muntaha domum ñu and ko itam ak ñi ko dana andal muy wa muqaddamatul khidma bi nga xam serigne afiya bu so moko jité serigne abdou lahad bu so ñom ñi ngi fi di nuyu ñepp ci turu cheikh modou muntaha mi fi nekkal serigne touba di len jottal ay cadeau yu bak yu gatt yu bayiko ci mom jëm ci wadjal bisub serigne touba bi nga xamni mi ngi jupsi muy magal touba te buñ né magal touba serigne bi sante yalla ci jublu sante yalla né serigne bi dafa xamni ci serigne touba ku bok ak lu bok ci mom dara jidi wu ci jang alcorane ak qasayit motax len ji mu wadjalé ko ni mu ko wadjalé bëgguñu défé ko ni ñuko wara défé ndax at yépp nako kilifa yu tedd yu bax ya ko fi jitu daan défé ku ñew yok non la doon doxali ba negeni si waye néna at mi dafa rawati at mi ñu nekk nak ndax xew ci aduna si ñepp tek seen bëtt tañ bëgg lepp barkep Serigne Touba ak dolem ak ñaanam ko nangu ak bisum bu mag bu buñu jëm lepp suñu param jéxal ko tak ci aduna si jeexal ko ci rew mi jeexal ko ci aduna si motax mu digal mbollem daari alquran yi nek touba ak yi nek ci dekk serigne touba yep ak yi nek bitim rew yep ak fuñu meuna nek te yaakar serigne touba te daari alquran ak mbollem jakkay serigne touba yi ak jumaay serigne touba yi ak mbollem daayire mu di ci nek ci biir rew mi ak ci bitim rew te ñep di njabot serigne touba mu di len ñaan ñu jang alquran danañ wax ni ñu koy jàngé waye mu nit mi ngi ñaan bokk julitam yi mbokal diiné ji muy kilifa diiné yi ak seeni wa kër ñepp ñu bokk jappalé ko ci liggéey bi nga xamni mo ndofa seeni liggéey Serigne Touba wajalé ko bisem bu tedd bi di fukk fa nak juroom ñett ci wéru safar muy diggu gamu ni ngi koy jàng nak néna dafa bëgg gëna buñ jittalé yéene ju sel jéggulu yalla jéema sumiku ci mbolém ñawtef yi biir yi ak yubiti yi jéema takkaayo mbolem jikko yu baax yi yéene topp ndigalu Serigne Touba ci sant la ko yàlla ci bisam boobu wóotu ko ca na ko ca kilifa yu baax yi daan wóotoo mu nekk bis boo xam ne bisu cant la boo xam ne bi Serigne Touba moo wax ne ci sant yàlla ci xéewal yi mu ko defal yi feeñ ak yi nëbb te muy xéewal yoo xam ne yi dafa amut tàmbali waaye amut ab yemukaay te at mu jot day gënt yokk nenañu yéene ci lool lañ ci yéene niñ koy jàngé nak bokut ak niñ ko daan jàngé té dañu bëgg mu yokk ndax li jamono ji démé wayé dañu bëgg mu yokku té gëna sel gëna bari gëna wër gëna pestéfu motax mo wax ni daara ju né ci bi daara yi nek Touba ak nima ko limé légui daara ju né bu fekkenti daara ju mag la su mané bis bu sét mu jàng ñetti kamil suba gi bëcëk bi ngoon gi bu ko fekkene daara ju diggu doomu la mu jàng ñaari kamil suba gi ak ngoon gi su fekkente daara ju yem la bu fekk mu jàng bu set benn kamil ci suba gi loolu nag nee na dafa bëgg ñu topp ko
tambalé ko ci dibé djik ci tam xalit wi bëkké na ñu naan suba le magal suba le bisu magal gi xayma bi nga xamni warabeti bi dañ ko def at mu jot ci jamono sin selu ba légui da fa wacce alcorane ci ñaari fane wala bisu mag bi nga xamni alcorane ci du dak ci bisu ba fajaru bisu ba néna bu so kala suisse boba ñu man ko xatmu ñaan lim bëgg lepp suñu borom defal ko ci bis bi defal ko juri ci defal ko talibé yi kon loolu la sëriñ bi waxon ni nañ ko santané muy nak nim diglé alcorane ji ci ñu ko jang ci barab yi non la diglé tim qasayit yi ndax alcorane ak qasayit dañu ñaari waru kay sëriñ touba yo xamni ci lay défé jëñé ci lay ñoddé kon rawati nak qasayit yi nga xamni mom la sëriñ bi tagay yonent bi ak qasayit yi nga xamni mom la julé ci yonent bi ndax yoyu moy yi nga xamni moy khassida xidma yi kon ñu jéggu nonu baaxa baaxa baax té fasku yi né jëfëndiko baaxa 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 baax té xamni sëriñ bi lépp lo xamni mi ngi nakoy digël suñu jëriñ rek la ay jëriñ rek lañ ci jëlé kon nu bokk gor gor lu baaxa baaxa baax dégg ko nonu mu ko waxé té fasku yi nonu mu ko waxé dañ la su ko défé bu bis bo bay bu ñu ñaan ñu fasal ko ci mom ci bopam ak yag ak wër ak motli mbollem lu li nga xamni kilifa yu bax yi ko fi jitu won naral nañ ko Serigne Touba ak lim ko naral bopam suñu borom mat lepp waye ñaanal mbollem ñewatu Serigne Touba gi goor ak jigen ci ñoom itam ginaa bu mu leen sant buñu leen ko santale ci seen taxaway ci niñ koy jappalé ci niñ koy dimbalé ci niñ ko taxawoo ci liggéey bi ñoom itam sa borom ar leen muy ñi mbokk Serigne Touba muy walu mu la bokk Serigne Touba ak bopam gi ak mbollem ñi mbokkal Mamour Ante Sili ak Mam Maram ak mbollem Bousso Beyi ak mbollem cheikh si nga xamni ñoo ci ñoom la Serigne Touba feñale li nga xamni moy mom da ko Serigne sun borom may ndax mo wax ni wali qad ahbaban bihim uskul usrun nuska ñoo ñi tam dañu bañeul fatte ci ñaan yi waye ñu boole ci kilifa diine yi ak mbollem talibi leen top waye ñu boole ci mbollem rew mi mbollem aduna ci mbollem julit yi sun borom defal nu jamm defal nu koolute defal nu mbekte defal nu musul nu ci balaay yi ak musiba yi mo xam bi rew mi la mo xam bitim rew mi la mo xam aduna sepp la sun borom jappale nu def ar lepp sam lepp ba lepp daq ñu fatte lepp nawet bi ñu nekk itam sun borom def ko nawet bo xamne bi ni mu tambale mu weye ni ba lepp ag te ñu murlo ko ci barkab Serigne Touba wax na ni barkab Serigne Touba man na lepp ndax lako yalla may xajul ci aduna xajul ëpp na aduna kon dem na ba alakhira kon nak lepp lu talibé soxla te aw ko ci ñaar yi neena muy alcorane ak qasayit neen umpleewut ni suñu borom dafa ko defal ndax suñu borom du delo ñaanu Serigne Touba ba kaddu yu la Serigne bi waxon nañ ko jotli di sant ñepp di gëreem ñepp li ci dess dañ ko baye Serigne Khadi Diakhaté mi nga xamni mo daan motali li ci desson motali ñuko no nga sant ñepp di gëreem ñepp di ñaan Serigne bi yag fi suñu kanam nu teewé ko nagri deewen te ken baña manki wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere jeuf Serigne Mamour melna ni kaddu yi jotna seuk matna ni nga xamne non la ko serigne bi diglé won kon défé na ñun ñëpp dégg nañu ko muy yéssal pass pass yi tuubal suñu borom djéggulu ko wayé dibér ji ñu jëm di ñetti fan wala ñent ci wéru tam xarit wi wara tolok ñaar ki fan ak ñett ci wéru août insha allah taala mom la wax moy bis bi nga xamne buñ ci aggé kenn ku nekk fu mu nekk mo xam ci daram la mo xam ci jakam la mo xam ci keureum waye kep kuy talib Serigne Touba digel na lako ba sakko ci kuy ab julit ñuko man ñu taxaw ci taxawé ci noni mu wax mbolo mo xamne man nañu ñetti kamil jëm ci kaw fa lillahi alhamd ko xamne man na ñaari kamil mu def ko xamne man na ben mu def ko suñ joggé ci dimanche jojé nak di ñetti fan ci wala ñent ci di ñent di ñett wala ñent ci tam xarit wi ba bañi ag ci fukk ak juroom ñaar fukk ak juroom ben ci safar bis bu nek loli bu serign bëgg na bu mu dok buñu agge ci fukk ak juroom ñaar ci safar nak ci xayma bañi jàngé alcorane ci penku jumaaja fofé dana yabal kilifa yi ñu ñew xatmu ko motli pass pass bi bu ko défé kon ñu jappé ko noni lolu nak mo xam muy mbolo mu dajé ci barab ab daayira bu baaxo tok ci barab wala ci kër Serigne Touba yi wala daara yi ba ci mbokki julit yi fuñ nek ta xamne man nañ ko fa defé serigne bi sakunako ci ñom kon mi ngi ci soñé bu baaxa baaxa baax non yit la soñé walé ci tari bi nga xamne goné yi dinañ ko def ñu bu magal gi jubé ñu leen di déglu ñuy tari alcorane ña nga xamne mokal nañ ci serigne mokal rafet
suñu aggé ci bis bobé di fukk juroom ñaar ci safar sëriñ bi signé séni sahada jox ko kilifa yi ñu indil leen ko mom tamit inshallah taala alkhimis je nga xamné mo wara doon juroom ñaar wala juroom ñett ci muharram danañ ko ci tambali batay muy tolok le 27 ci wéru août wowo mom tamit lepp rek ngir gatandu magal gi ak wadjal ko ci alquran ji ndax lepp luñuy defal serigne bi rek jital ci alquran day tax mu gëna am solo kon serigne bang ci soñé bu baaxa baax bëgg ñu fulal ko te selal pass pass yi jital ci ñaanal ko mom mi koy santane suñu borom gën ko sam gën ko ar bolé ko ak njabot serigne touba gep ak kilifa yi diiné yep waye it mbass mi fi nek suñu borom jéxal ko ci aduna bi tak ci barké magal gi ñu magal ba nopi te dara du xew lu dul jamm ak yokuté kon serigne bangi sante ñepp di leen gëreum kon ligéy bi day tambalé rek ci diber joju ñetti fan ci muharram wala ñent ba ca fuk ak juroom ñaar ci safar serigne bi dana yabal kilifa ya mo xam muy mom serigne mamour mi ak ñi nga xam na ñoy yar walu ñangum alquran mi waye serigne basirou serigne abdul khadir mi nga xam ne it comité d'organisation magal gi ak kilifa yam fa baxo andal yépp dana ñew téwal ko fa jang khatmu ba tejj ko denk talibé yi lañ leen wara denk kon serigne bi neena digënté bobu nak luñ ci farlu rek du doy luñ ci taxaw du doy kon mu ngi ci soñ ñep wa alaykum assalam wa rahmat bul faté abonné ci sunu sen bi di jamono tv té zo abonné na nga bëss cloche de notification bi moy waral vidéo buñu duggal nga man ci jot ci sasa jamono tv diiné ak jamono